nekkaay yu bëri xëye tey assemblée nationale bokk na ci loi de règlement yéen cabinet jafe-jafe tàmbale na nuyu aussi ci pencum ndaw réew mi bu ñu deful ndànk liggéey ba mun naa tàggatémbe bu ñu sukkandikoo ci opposition bi groupe parlementaire bu Yewwi Askan Wi sàkku nañu laata dara di xew ñu càmbar projet de loi de règlement bu 2021 laata ñu jublu ci 2023 gi waaja nuyu aussi bu ñu sukkandikoo ci Birame Souleye Diop ne duñu gaawtu liggéey ba nañ ko def na mu waree fexe daal ba gindi askan wi ci lu bëri na lu leen soxal ba tax na ñoo ngi cay dànkaafu ki nga xamante ne mooy njiital assemblée nationale rawatina sax premier ministre di Amadou Ba mu ngi ci yéene kabi di Walf Quotidien le mandat ne projet de loi règlement ci atum 2021 moom la ñu bëgg ñu fàttali leen ko bu ñu sukkandikoo ci ay député bu waa Yewwi Askan Wi ñoom taxaw nañu tembe ne duñu nangu mukk ñuy nasaxal assemblée nationale Sud Quotidien fa la desandi Yewwi ci jamono ji bu ñu deful ndànk mun nañoo gàllankoor ndorteel session budgétaire bu 2022 jàpp 2023 ba léegi gisaguñu lu leer ci ni koppar yi doxee woon ci atum 2021 gi weesu Birame Souleye Diop moo ko xamle ci janoom ak taskatu xibaar yi yéen kaabi di critique ne beneen député gu addu ci assemblée nationale di Mamadou Lamine Diallo ne bu sañoon ñu ubbi commission d'enquête parlementaire jëm ci yeesalaat building administratif gañu duppe ndem si yàlla Mamadou Dia koppar gu bare bari moo fa dugg askan wi war nañ cee gindeeku ndax ci ndorteel ñu ngi doon wax ne lu toll ci fukki milliards ak juróom-ñaar la ca nguur gi dugal waaye nag ci mujjantel ga juróom fukki milliards lañ fa faf dugal koppar googeek na mu demee doon lu yitteel Mamadou Lamine Diallo ne daan ci amal enquête yéen kaabi di direct news xëy di ñu enquêtal lu ñuy rumbandaat ñoom ñaar Aminata Touré ak Ousmane Sonko yéen kaabi ne ci giseek ak waxtaan ndax loolee mun naa dox seen digganteem ak déet mu ngi ci direct news yéen kaabi di l'info ne ndaje bu waxtaan fii ci Ndakaaru waxtaane jàmm ak kaaraange ci Afrique njiitu réew Macky Sall wane na ci yoon nees mun a def ba Afrique mun a am jàmm ju sax dàkk ak kaaraange gu ñoŋ yéen kabi di l'info ne tukkee na ca ndaje ma waaye nag njiitu réew Macky Sall kontaanul benn yoon ci mbootaayu xeet bi di ONU na muy doxalee ba tax na ne ONU faw ñu soppi doxalin gën a taxaw Afrique ci ay opération yu muccaay ba ak yeneen ak yeneen doon du soxal njiitu réew mi Macky Sall yéen kabi ne njiitu réew Macky Sall sax bu weesoo ONU moom dafa mere tubaab yi bokk na ci Afrique goo xamante ne daanaka ci wàllu kaaraange demeewul noonu te yenn saay seetaan gi dafa ëpp bokk na ci tamit ñay lor Afrique ci ñàkkum kaaraange lu bari ca bitim réew lay bawoo mu ngi ci yéene kabi di Las Vox Populi xëy duñu dégtal ne bu weesu sax waxtaane jàmm ak kaaraange ci Afrique ci jamono ji njiitu réew Macky Sall fippu na ca ndaje ma métti lu li xew ci réseaux sociaux yi bokk na ci ne lu ñu war a réglementé la war nañ ko xoolaat ndax loole buñ ci jógul mun naa dem ba xajamal jàmm ak kaaraange gu ñuy sàkku ci Afrique yéen kabi di Turbine ne njiitu réew Macky Sall wax na sax ne li xew ci réseaux sociaux yi ñay saaga maanaam ay insulteurs publics ñooñee nañu xam ne fa ñu ne dañ leen fa teg loxo jébal leen yoon def la ca war yéen kabi di Le Soleil ne njiitu réew Macky Sall xamal na ONU ne bu bëggee Afrique am jàmm ju ñoŋ ak kaaraange gu mot sëkk faw mbootaayu xeet yi di ONU soppi doxalin ndax bu ñu xoolee at mu jot dañu jukki lu toll ci juróom-ñaari milliards ci kopparu dollar te daanaka opération yañ cee amal du jur njëriñ ci Afrique gile wàllu terrorisme bi tar na fi lool ndax lu toll ci fanweeri million ci ay réfugiés ñoo xamante ne ban nañu fa ñu dëkk fa ñu soxe ko dem daw làqu ji yéen kabi di Le Soleil xëy di ñu ko leeralal yéen kabi di Le Vrai Journal ne tey ma wax leen li gàllankoor jàmm ji ak kaaraange gi ci Afrique bokk na ci xeexoo goo xamante ne mooy am ci Afrique njiitu réewum Cap Vert moo ko xamle koom-koom geek na muy bindoo ci Afrique doon na lu xajamal Afrique bokk na ci tamit Nations Unies na muy doxalee diggante ak Afrique moo jaaduwul njiitu réew Macky Sall ne leneen lu mat a wax ci Afrique mooy réseaux sociaux yi bu ñu defu ndànk mun naa sànq bile continent réew mi quotidien ci waxtu joo xamante ne ñu ngi waxtaanee ndajëp jàmm ak kaaraange ci Ndakaaru ci jamono jooje Sahel bi ñu ngi ci coono yu métti ndax ci wàllum xeexum terrorisme ak yeneen Sahel bi newatul ci kaaraange libération mu ngi ñuy dégtal soxna si di Aminata Touré ñu gën ko xam ci méta ñu faat ko ci anam yu doy waar ci gannaaw bu mu jógee Ndakaaru doon dem ca Kolda yéen cabinet am kuñ ca jota gëstu bu teg ko loxo ñu ngi ci wër keneen di jege ñaaleem yéen cabinet di l'Observateur xëy waxtaan ak Olivier Brice Sylvain ma nga xamante
moom la ñu tuumaaloon ne dafa sàkku ay xale yu góor foofee ca Dakar Sacré-Cœur académie yéen cabinet moom weddina tuuma yi ni mel xamle ne daal du góor jigéen waaye nag nañ ko ca tuddee ba teg ko loxo doon na lu gàkkal derub académie Dakar Sacré-Cœur. yéen a kii di stade ne gaynde yaa ngay dem ca mondial 2022 ca Qatar